أعوذ بالله السميع العليم من إبليس الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بقي جنا بن سنت يالا سبحانه وتعالى نيغي جولي كي يالا يوني وون مصطفى صلى الله عليه وسلم بقي كنا خمنا نيغي دمال ويرو تد ويرو مغ ويرو بركه ويرو ngeenel moy shahru ramadan mbokk yi weer woowu di weeru ramadan bu lislaam doon mbaar kenn ñu ko téye weeru koor woowu ci la bokk kon képp koo xam ne yàlla dogal na nga fekk ko te tal ko war ngaa sant yàlla sa borom subhanahu wa taala te xam ne am nga occasion boo xam ne lépp lu baax rek mën nga ko ca màng amee ko ca te it war ngaa góorgóorlu fexe ba buy dem ñu jéggal sa bakkaar yépp yal nañu yàlla jéggal mbokk yi ka yàlla yónni woon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na toskare na nit koo xam ne ramadan fekk na ko fi ba ramadan génn te jéggaluñu ko ay bakkaaram kon mel na na weeru yi weeru jéggalaa kon la waaye it wax nañ ne bu dikkee dañuy tijji bunti àjjana yépp jéng seytaane kon loolu dañu ciy déggee ne def lu baax da yomb ndax seytaane mi nga xam ne moo daan gàllankoor nit ñi ba dootu ñuy def lu baax dootu amati doole pour gàllankoor kenn kon ku ci bëgg a def lu baax dana la yomb mbokk yi weeru koor nag am na ay atte yu ci aju ginnaaw bi nga xamee ne sart yi tax woor war la daje na ci yow day daal di nekk farata boo xam ne boo ko gàntoo rek am nga ca bàkkaar bu jay tege waaye ramadan mooy farata ji waaye lu mel ne saabaan wala rajab wala gàmm weer yooyu dañoo sopp ku ca woor am na it yeneeni bis yoo xam ne taamu nañ ku ca woor waaye ramadan mooy farata ji mbokk yi xam naa kon sunu tomb tey dañ koy jëmale ci sart yi tax koor war nit ak sart yi tax koor gi wér muy lu mat di bàyyi xel lu mat di leeral rawatina ci jamono ji ñu toll mbokk yi sart yi tax koor war nit ba ca jiitu mooy mu kàllaf mooy nga nekk mag kon ci lislaam gone woor ramadan waru ko soppuñu it ku ko digal kon wuute naag julli mi nga xam ne su amee juróom-ñaari at sopp nañ nga di ko digal su amee fukki at nga di ko digal julli bu ko gàntuwul nga caw ko ngir mu tàmm julli ndax kat julli juróomi yoon lay am ci bis bi kon ku ñu ci teeluta tàggat bàyyi la ba nga màggat ba nga nekk mag di ko joxe na mu waree defe naa dana jafe lool waaye ramadan nag moom boroom xam-xam yi dañoo wax ne woorloo ci gone da koy néewloo doole ñaareel ba doolu ñuy tàmm moo tax ci mazhab imam malik daf ne dañoo sib sax mu ci woor dañoo sib gone mu ci woor waaye bu dëgëree nag kenn du ko tere waaye ñàkk wooram googa kenn du ko ca caw kenn du ko ca xas li fekk majeerugul kon sart bi njëkk bi mooy na nekk mag ñaareelu sart bi tax koor war nit mooy na fekk mu man ko kon képp koo xam ne yàlla dogal na mu tële dafa lot lislaam teggil na ko lu mel ne màggat mu dem ba jeex takk nga xam ne munta toog ñaari waxtu te naanul wala ku yor wéradi goo xam ne docteur yu koy faj doon ay jullit yu xam atteb lislaam xam fi koor toll suñu borom subhanahu wa taala ñoo saytu wér-gi yaramam ba xamal ko ne ko woor baaxu ci yow boo waree mën nga caa faatu wala sa jàngoro ji yokku ci lislaam daf ne ko koor wàcc na ko waaye bu fekkee ne jàngoro ji wér la nag dañ koy wax ne ko fajul boo fajoo nga wér boo fayee nga wér boo wéree nga fay waaye nag bu dee wéradi goo xam ne amul yaakaar ci ne dana wér kooko koor da koy wàcc moom màggam mi dem ba jeex takk ñoo bokk atti waaye it ñoom ñaar sopp nañ saa bu ñu xëyee ñu génnee mudd ci ceeb saraxe ko mudd nag 625 grammes lay tolloo ci ceeb
mooy liibaru ceeb ak xaaju genn waa liibar mooy 625 grammes saa bu ñu xëyee moom lañ génnee saraxe ko. naka noonu jigéen joo xam ne dafa toll ci diggante docteur yi xool wér-gu-yaramam docteur yi xam àtteeb lislaam doon ay julit ñoo xool wér-gu-yaramam xamal ko ne ko koor baaxul ci moom mbaa doom ji mu ëmb bu wooree mën na caa loro kooku it dañ koy tere mu woor waaye saa bu demee ba sippi ëmb ba day fay bis yooya. naka noonu jigéen joo xam ne day nàmpal te bu wooree du mën a am soow te xale bi bu nàmp loru su boobaa kon koor gi wàcc na ko waaye saa yu demee ba feral wala doom ji dëgër day fay bis yooya. waaye nag ñoom ñaar sopp nañ saa bu ñu xëyee ñu génnee mundu ci ceeb sarxe ko mooy 625 grammes ci ceeb liibaru ceeb ak xaaju genn waa liibar ñoom ñaar ba tey sopp nañ ñu génnee ko sarxe ko. kon ñaari sàrt yooyu mooy sàrt bi yi njëkk yi tax koor war nit. ñetteelu sàrt bi mooy na la fekk fi nga dëkk. kon bu la fekkoon ngay tukki ci tukki boo xam ne sañees na caa wàññi julli muy tukki bu sori. lan mooy tukki bu sori mooy fa nga jóge ak fa nga jëm mën na 72 kilomètres jëm 80 kon yoon may na la nga bañ a wàññi nga bañ a woor ci yoon wi. bu àggee fa nga jëmit te fa séena fa yéene am lu man ñeenti fan yoon may na la nga dog sa koor donte koor sax moo gënoon ci yow sañ ngaa dog sa koor. kon ki koor war mooy kim fekk ci këram mais kim fekk mu tukki di tukki bu sori ba noppi mu nekk tukki bu dagan lu ma di leeral la ñu bàyyi ci xel. tukki bu sori mooy lan juróom-ñaar fukki kilomètres jëm 80 tukki bu dagan mooy lan mooy li muy doxee farata la wala lu dagan la waaye moywul yàlla. waaye kuy tukki di mooy yàlla taxul ñuy wax kooku moom koor ak tuub moo ko war ndax lii ak rusa la dañ la kaa yombalal te yombal nag deesu ko defal kuy mooy yàlla kon ñu bàyyi ci xel. kon ñetti sart yooyu mooy tax war nit mooy ne doon baalix mu kallaf na nekk mag kon waxuñu gone. ñaareel ba na doon ku ko man kon ku ko tële wàcc na la waaye bu dee tële goo xam ne yaakaar nga ne dana faju te lay digal nga faju soo wéree nga fay. ba ca desit mooy ne la fekk fa nga dëkk kon bu la fekkee ci tukki bu nekk tukki bu dagan nekk tukki bu sori mooy lan na mat ñaar fukki kilomètres jëm 80 te fekk nag doo fa am lu ëpp ñeenti fan bu baax kon sañ nga faa dog sa koor. kon loolu mooy sart yi tax koor war nit ak sart yi tax koor gi wàcc la lu ma di bàyyi xel la. waaye mbokk yi kon ginnaaw leeral nañ sart yi tax koor war nit kon dañuy ñëw ci sart yi tax koor gi wér. kon mën nga caa déggee ne koor mën naa war nit mu woor ba noppi te koor ga du baax kon ndekete dafa am sart yi tax koor gi wér. sart yooye nag ñaar rekk la. ba ca jiitu mooy na doon ab jullit kon ab jullit nañu nangul kooram. kon da nga ci déggee ne yéeféer bi bu xëyoon soo ba ngoon nekkul naanul ba jant bi di so ñu tax ñu ne ko am nga tiyaabay ku woor kon faw kii woor mu nekk ab jullit. ñaare ba it du caagee ne nit ki mooy taamu ay waxtu di ko woor déedéet. masalan nga ne fukki waxtu ñaar yi daal mooy bëccëg gi dinaa fexe ba fukki waxtu ñaar yooyu duma ci lekk duma ci naan déedéet. du caagee ne yaay tànnal sa bopp ay waxtu di ko woor li sharia wax mooy fi fajar jotee ak fi jant bi di sowe diggante boobu ci lañ jàpp war a woor. waaye it bu mu doon bis boo xam ne dañuy tere ku ca woor lu mel ne bisu korite ak bisu tabaski yooyu dafa xaraam ñu woor ci. kon jamono boo xam ne nangu nañ ku ca woor ci la woor di wére te yow jullit bi boo ci wooree sa koor dina baax. kon ñaari sart yooyu ñu bàyyi ci xel. am na it sart yoo xam ne daa boole ñaar benn bi sart wujub la wa sixa sart la boo xam ne faw mu daje ci yow koor gi doo la war koor door laa war waaye it amaan na beneen sart boo xam ne faw mu daje ci yow koor gi door a baax.
loola ba ci njëkk mooy nit ki na ànd ak sagoom, mooy na ànd ak xelam. waaye ku yor wér-a-dig xel kooku koor waru ko, boo wooree tamit koor gu du baax. mooy ku def ko àndutul ak sagoom, kooku koor waru ko, te bu wooree tamit koor ga du wér. ndax heure bi nga xam ne ci lañ war a jàpp, war a yéene, war a woor, heure booba daa war a fekk nga ànd ak sa sago. kon sart buy tax julli war ka la, waaye sart bi tax koor gi wéradi la. kon ñaar yëpp la boole. kon ab dof wala nit ku xam ci waxtu fajar gi kooram baaxul, te kooram googa du wér. naka noonu waxtu woowu ñu war a tàmbalee koor muy fajar gi, waxtu woowu kum fekk nga xam wala àndutoo sa sago, kooku moom bis booba kooram du baaxati, te koor wàcc na ko, te bu wooree tamit koor gu du wér. waaye bu fekkee ne dangaa ànd ak sa sago, nga façon yéene woor laata fajar yi jot, nga ànd ak sa sago nga fas yéene woor, ñu dem ba digg bëccëg gi lu mel ne kiris dikkal la, te bis bi yóbbuwul lu ëpp ci bis bi, nga daal di ximmalikuwaat lu mel ne que kiris dikkal la ci diggante bi, te bis bi yóbbuwul lu ëpp ci bis bi, nga ximmalikuwaat ci diggante bi, te lekkoo fi naanoo fi, kooko kooram wéy baax na, day wéyal kooram, continuer kooram, koor gi wér na. kon loolu lu ma di bàyyi xel la. beneen sart bi nga xam ne day tax koor gi wér, kooku ba tey ci jigéen ñi la aju, mooy jigéen ju gis mbaax wala ku amoon doom te mer ma jeexagul, ñooñu ñoom woor waru leen ci jamono booba. bu ñu wooree tamit koor gu du baax. masalan jigéen gis mbaax moom koor waru ko, bu forcé woon ne day woor tamit koor gu du baax, te bu demee ba set fay bis yooya da koy war. du mat bàyyi xel la, yow miy gis mbaax nga forcé ne da ngay woor, boo wooree tamit koor gu du wér, te boo demee ba set fay bis yooya da lay war. kon jigéen ju gis mbaax koor waru ko. waaye jigéen gi bu fekkee ne yàlla dogal na mu set ci fajar gi, donc sanguwul sax day woor, ndax ñàkk a sangum googa du tee koor gi baax, waaye nag faw mu yéene waat geneen yéene. amma koo xam ne nag asamaan daa set mu door a gis ne set na, kooka moom bis booba du ko woor, waaye saj naa continuer du lekk du naan ba jant bi di so, bu koor gi jeexee mu fay bis booba. mbokk yi ba tey bokk na ci liy tax war nit te bu wooree bu baax, mooy waxtu koor ñëw, foofa woor ba dafay wére, boo wooree koor gi dina baax. waaye bu nekkoon ci weeru rajab wala weeru gàmm wala saabaan, nga wooroon ci yéene ci ramadaan, koor googa tamit mënta taxaw taxawaayu ramadaan. masalan mu ramadaan dikkoon du tax mu wàcc la, mi ngi mel ne ku yàlla natt woon ñu tëj ko foo xam ne xàmmeetul weer yi, mu jàpp wenn weer rek woor ko, lu mel ne rajab wala gàmm wala saabaan, kooka bu génnee du tax koor ga wàcc ko, ba tey ramadaan gi da koy war, ndax kooram googa mënta remplacer weeru ramadaan. waaye bu fekkee ne kon dangaa jàppoon wenn weer rek, kon jaawale ko weer ramadaan woor ko, kon bàyyi xel ne koor googa mënta remplacer ramadaan, kon lu mat bàyyi xel la. waaye it nañ bàyyi xel ne koor nanguwul wuutal. masalan koo xam ne waajuram dafa wéradi, muy laaj ndax mën na kaa wooral, déedéet, koor nanguwul wuutal. kim war bu ko tëlee te mu yaakaar ne bu fajoo dana wér, dañ koy digal mu faju, bu wéree fay. waaye di wax ne dama feebar, sama doom wala sama nangam na ma wooral, déedéet, koor nanguwul wuutal. bu ko defee nag balaa war a war faw mu wér, faw weeru koor mu teru. balaa war a war faw weeru ramadaan day teru. kon baax na ñu leeral ci lan la ramadaan di teroo. ramadaan day lii tax muy teru mooy ñu ne weeru saabaan bi mat na, saa buñ tàmmulee wàññi benn fanu baraxlu ñu dem ba fanweeri fan yi mat, buñ xëyee suba bis booba mooy benn fanu ramadaan. moo xam gis nañu weer wi bu yàgg, moo xam gisuñu ko, ndax weer ci lislaam du ëpp fanweeri fan, wala weer yi am ñaar fukki fan ak juróom-ñeent daal di feeñ. liy saxal ak feeñam nag mooy ñaari way maanu gis ko wala mbooloo mu bari gis ko. saa bu ko ñaari way maanu gisee nag ci barab booba dañ koy yëgal ña fa nekk, kilifay barab booba, ñu daal di jàpp daal di woor. bu dee mbooloo mu bari nag ñoo ko gis ci barab, sartalatuñu ñu nekk ñu maanu ca saa sa rek dañ ko yëgal barab bañ nekk,
ñooñu jàpp daal di woor. kon lii mooy tomb yi nga xam ne indi woon nañ ko xam naa kon dañuy daal di wàccee foofu suñu kàddu ba yeneen jotaay yi di ñëwaat incha allahu taala dañu leen andil lan mooy tax fi ñu war a jàppee yéene ak li nga xam ne mooy waral kafaara ak yi sew yi nga xam ne yàqu koor ak ni ñuy fayee ak ni ñu war a génnee boo mudd ci yooyu noonu yëpp danañ ko leeral ci yeneen waxtaan yi ñëwaat incha allahu taala in uridu illa al islaaha wa ma tawfiqi illa billah